Faye nag day manipuler te dinaa leen wax lu tax muy manipuler tey on l'a entendu faire le procès de Pastef tey danga naan Maïmouna Ndour Faye benn procureur bu taxaw la def un réquisitoire de feu contre le Pastef donc mu mel ni lu mu dencoon ay at la yebbil leen ko tey Maïmouna Ndour Faye yow bu ñu doon teg injustice sax duñu la teg injustice pour plusieurs raisons parce que injustice moo tax Ousmane Sonko ak Diomaye Faye tey yàlla yëkkati leen ki nekk palais ki nekk primature parce que da nga taxaw jël exemple Pastef nga ne da ngeen a xeex moo tax ngeen agsi fii yow na sa xel daal kenn du la mës a def injustice il faut se demander pourquoi GFM bi nga xam ne ñoo gën a weex ci régime bi ñoo gën a critique ci régime bi Babacar Fall moo la gën a tàng trop ni muy attaqué régime bi te pourtant seen télé ak seen rajo mu ngi dox il faut se poser la question pourquoi ñooñu di doxle yow doxle woo parce que yow benn émission nga yor muy l'invité de MNF boobu da nga yoroo beneen kon yow c'est pas ta télé qui empêche à l'état de dormir moo tax je ne comprends pas ta réaction nga taxaw di dal ci kaw état ensuite ministre bi li mu génne leer na mooy médias yi nga xam ne ñoo enregistré gul ñooñu am nañ 3 jours pour s'enregistrer dépassé ce délai jeex na mais yéen ñi nga xam ne yéen lañ ne reconnaître uñ leen communiqué baa ngi ni yéen ñooñu ministre bi dina génne les raisons pour lesquelles reconnaître guñ leen papier yooyu ñu leen laaj ngeen dem wuti ko te man jàpp naa ne yow dangaa nekk di zëmbale rek mais papier yooyu ñu la laaj di nga ko dem indi ji parce que ministre bi li mu wax leer na médias yi ñu xam ne enrôlé guñ leen médias yooyu ils ont 72 heures mais yow enrôlé nañ ba pare daal na la yow am nga loo manqué mënaguñ laa accepté da ngay dem wuti ji ko mais lan moo fi jar di nekk di pourquoi cette hystérie pourquoi être mais tu as manqué de sang-froid aujourd'hui tu as fait le procès de Pastef di comparer sa bopp comme Ousmane Sonko ak Macky Sall mel dañ lay néewal doole alors que kenn néewal la doole dañoo génne liste bokkoo ci mu ngi mel ni examen baccalauréat jot ñu ne yow tu es admis au second tour mais kay yow gànnaa yow li la laaj ministre bi nee na dans la semaine ou bien dans les meilleurs délais dinañ leen génne les raisons pour lesquelles seen média bi mënaguñ koo accepter papier yooyu ñu la nar a laaj jaag say morom parce que du yow kese lañ ko xañ muy yow muy say morom bu leen nee complété leen joxeen papier sangam ngeen complété ko et on passe à autre chose on vous reconnaît parce que gënoo virulent TFM te TFM reconnaître nañ ko Sen TV gënul virulent GFM te reconnaître nañ leen kon vous ne gênez personne te man damaa jàpp ne benn média terewul Pastef nelaw parce que ils ont pesé de tout leur poids quand je parle des médias nag je parle des médias yi nga xam ne ils sont allergiques au Pastef képp kuy saaga Ousmane Sonko dañ lay éviter mais bépp forme de manipulation subtile dañ koy teg te ñi may waxal xam nañ seen bopp yéen terewul leen Pastef nelaw parce que vous avez pesé de tout votre poids pour que Pastef ne vienne jamais au pouvoir maanaam lépp lu doon kàttan teg ngeen ko pour Pastef bañ a ñëw au pouvoir yàlla moo nanguwul moo tax Pastef ñëw tey au pouvoir seen pexe bu jotoon kon tey Pastef du nekk au pouvoir kon comme seen pexe yooyu par le passé bi nga xam ne nguur a àndoon ak yéen a mënu dara ci Pastef nga may wax tey donc tey ngeen gën a néew kàttan pour faire face au Pastef moo tax man jàpp naa ne yow état faagaagal la du njëriñu état sax wax dëgg fa yàlla parce que gêné woo état mosoo gêné état lu nekk nag jéem nga ko mosoo gêné état te du tey ngay gêné état conforme-toi aux règles nga am sës nga nekk légal mais continuer di exercer ton métier personne ne t'empêche de faire ton métier mais on dirait que lii loo dencoon la looy waxal Pastef mais ma soeur ou bien ma mère tu ne nous empêches pas de dormir déedéet yow benn émission nga am muy l'invité de MNF à part ça gisuma beneen émission bu sénégalais di bàyyi xel te sa émission boobu tamit ñu ciy bàyyi xel bu baax parce que c'est une émission boo xam ne Barthélémy Dias dem na fa keroog wax maye fa penalty donc bu loon émission boobu du ñu xam loolu kon mën naa ne sax quelque part am nga fi njëriñ kon kenn empêché wu la d'exercer ton métier mais nag tu vas te conformer à la légalité ndax réew mi nag dañoo fas yéene jubal jubbanti defuñu ko pour xeex kenn mais dañ koo def rek parce que loolu la ñu woote te loolu moo fi am incha allah ku mu neex nag nu la neex nga gisee ko voilà ngeen xamee ko noonu sama gars yi je vous remercie.